di ñaan état tamit mu jàppale ko ci boro parce que am na loo xamante ni état moo ci mën a jàpp parce que commune bi dafa yaatu boo xamante ni état il faut mu teg ko loxo pour liggéey bi gën a jëm kanam ndax tey jii nii Tivaouane boo xoolee commune Tivaouane fa la Lac Rose nekk te Lac Rose zone touriste la tey jii nii lac bi bu demee ba am yenn jafe-jafe yi monsieur le maire Papis Diop nekk si di góorgóorlu di jéem a xool nu muy évacuer ndox pour mun a amaat lac bi normal état war na cee gën a mun a gëstu xam ne njëriñu askan wi la njëriñu àdduna yëpp la maanaam njëriñu Sénégal yëpp la kon nag dañ ciy woo monsieur le président son excellence Diomaye Faye mu ñëw jàppale ko ci ak premier ministre am bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu jàpp ci combat bu baax a baax ndax commune Tivaouane ñàgg gën a gis boppam ci activité maire yi ndax maire jëm na lu bari ndax tey xat-xat yu bari tey maire génne nañ ci kon leneen li mooy lu ko appuyer lu ko yokk doole pour askan wi gën a gis seen bopp parce que commune dafa yaatu waaw loolu tey bokk na ci suñu programme lu ñu waroon jëmmal waxtaanee ko ñu jëm koo tas ñëpp xam ne carrément Momar Sokhna Diop liggéeyam ci commune bi rafetlu nañ ko te yaakaar naa ni buñ amoon fukk ñu mel ni moom du yàq dara ci commune bi